Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiteri Lomboté kër Cheikh Abdallah Fall. numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. mani yàpp bu nooy nepp ñor xomb ba ca yax ba. moutarde bi wër ko sauce vert bi romb ko soble bi sànneeku ca kaw. kaani gi ci wet gi xet gay gilli mburu mi tàng jër. xam nga ni dibi bu neexee nii ci Lomboté dong nga ko mën a amee. waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi ñi ko ñam ñëpp. nee nañu yàpp saafu Lomboté ak bu tabaski amul différence. hey gars yi ñii mbote lu bari nañu lool waaye dibiteri Lomboté ñaar la fii ci Dakar. jàppal am nañu dibiteri Lomboté kër Cheikh Abdallah Fall chez Papis bu Serigne Sall. Médina rue 11 angle 8 téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. am nañu aussi Mamel kër Jaraaf chez Papis bu Serigne Saliou dibiteri Cheikh Abdallah Fall téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. alors chers clients précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a. bàjjan be ngong ndeysaan ma nga noonu taxaw ci buntu ma nga ca bala waaw waaj ma ngay bala wa ngi noonu bala bis nga ñu bañu tooy ma nga noonu ma ngay ropp sam bàjjani ñaabu ndaw la ma ngay wér di yaay booy ndeysaan saa bu ñaabu ndaw war a génn nii la koy defee taxaw ci buntu ba xaar ko mu génn mu ñaanal ko yëpp ko ne ko demal astafurlah ay yàlla ma nga noonu baru xolo fur yi biir del yaa ngi noonu yooyu bagage ci sëñ Mor la tey da yu mag la jënd mbër mu mag lay dajel Zarko moo tax biir del yu mag yey génn tey biir del yu mag yey génn baa yu ndaw yi ñoo noonu sëñ Mor nga noonu indi na li nga xam tama biir del yaa ngi noonu tama jalal sëñ bi ana firwis maa nga seen ci oto ba tama mbay Sidi bu doon ceeb la kenn du ko lekk tey naa mu ndaw wax sax waaye ma ko bër bu bëgg Instagram mooy ne ñaa ngi WhatsApp xam naa vidéo départ bi lay partagé ndeysaan bagage yaa ngi génn ndeysaan kooku mooy sëñ Mor nangoo sonu si ay mbërëm tama géwél baru tama bi tama géwél la mbaadu tama ji di ni xam naa tey waalo la ñu bëgg a tëgg dañ koy tëggee waalo waaw tama ji nga tamit tey dañ koy tëggee tey am naa yaakaar ñu bokk tëgg ko de même bu dee dañ koy rëq ñaar yoon sax nañ ko rëq waaw yaa ngi noonu di dugal bagage yi nga xam te moo war a dem arène nationale Serigne Mor taalibe Serigne Babacar Sy Bakar dara ma xar ko ba càmm moom Serigne moo ne woon képp ku bëgg ruq ba dëgg ruq di nga xam ne Serigne Babacar Sy rek mooy borom ruq Serigne Mor waaw yaa ngi noonu di jël bagage ay ca Badou mi ngi noonu ñaabu ndaw ak noonu seen nga ko noonu xam ne lañ koy sotti te jaar nañu buntu ba l'adversaire de Zarko dafa mel ni pare na Badou gaa yaa nga noonu taxaw ci buntu kër ga ñoom Balla ak ñi nga xamante ni mbokk yi ñoo ko xoola ñaa nga noonu stress lay dundee de moo nga noonu xool ko yëgul lu bari am na ku muy waxal majji la moo nga noonu moom ñaabu ndaw njol mu ndaw maa ngi inde boo gis nga noonu inde bi musta tay ceeb Badou ma ngay dem fu mu xamut arène nationale mais moom tey daa teel a départ moo nga noonu ñaabu ndaw ma nga noonu ñaabu nga tane rek daal boo ko séenee sol na blouson ba pare combat bee ko laaj moom ñaabu na waaw combat bee ko laaj ndax yaakaar naa ni mais xanaa ke Zarko lay tàngal foofu waaw am na kuy boyal fee de ma ngay boyal de mooy yaaw dofu ñaabu ndaw mais mbër yow booba tay waxoo xanaa da ngaa tiit ngan la barukaay
booba tey da nga tiit yow avant booba tey dégguma la nga wax benn yoon wala fekk moo la menacé ah ban fekk naa daw fekk am na lu mu waxoon de ne woon na Zarko lay faral de ñaaw ruux na waaw ruux na kay waaye bàyyi loolu lu yëpp ni lan la li nga yëpp ni lan la naaj bu tàng bii ngay ëpp ku fi ne Zarko non bàyyi li ngay def du nit lii waaye dañuy làmb waaye dañuy làmb nga ni da ngaa waat de ñi ne arbitre bi soufflé ñaa daa war a attaquer dóor nag d'accord nga lool yàlla na yegg waxi lan la loolu da nga ni yàlla na yegg dafa am lu xew kon la de yaa ngi cax de parce que sawu mbaam beek waaw ak tamit quoi sawu kii bi bopp bëy bi sawu jësidi yow ak Gambie ñoom dañoo andi ay sawu jësid wax nga dëgg waa ji wax na ko sawu mbaam bi nga waxoon ne ku la koy fot dañ ko nar a xëppante sawu mbaam bi nga waxoon ku la koy fot nga ni maamu Zarko sawu maamam li nga wax nag kenn du ko wax lii lamb la waay sawu maamam an seen sawu jasit bi sawu jasit man de li nga pour naa ko xam naaj bu tàng bi ay jëf ci kanam gaa yaa ngoog billaay rendez-vous bi yaa ko waxoon de bagage yaa ngay génn bagage yaa ngi noonu badu maaji nga xëpp noonu ndox maaji ngay ñaa ci 4-4 bi wax bi léegi waaw si lay dugg ndeysaan xool sëñ Mor mais sëñ Mor nag am na lu mu waxoon de noonu na jàllaba bi fu mu génn ndam rek waaw perkaal yaa moom ci sëñ Mor mais Diop kaay mais grand Khalifa Diop kaay grand Khalifa kaay Khalifa Ngiraan a ngoog la grand champion gi xam nga kii ndeysaan mag la Cheikh yaa moo fi bëre woon ak Bac Seras yoon si yàlla nabi moo daan diwoo okur nabi dee ñu ñaanal mel ni kuy simb buy bëre nabi mu sell mi ñaamu ndaw nga noonu badu ca biir kër ga wop waaye gaa yaa nga dar buntu bi di xaar seen mbër ñaamu ndaw xam naa ne de mbëri moom bu ñu amee combat dinañ sangoo bëri ko waaw yaakaar naa ni facture bi di ñëw dina seer lool ba facture mois bi li ma fi gis tey ci ay sangu moo nga noonu ndeysaan ñaabu ndaw su mel moom ca dernier réglage l'adversaire de Zarko le vainqueur de Reum lamb amul teel a dem midi sax mën ngaa loolu lamb teel a dem day def mu teel a nekk noonu di jàppante ak kàng suba si mag yi xool ma Gambie barki dee moo Njaay Sénégal Gambie football xool ma Gambie bi tey teel a dem teel a taal teel a yàq moo loolu ndeysaan ñaabu ndaw li ñoo loolu ca parce que dafa jàmbaar la nga xamante ni mooy Zarko ginnaaw bu daanee daan daan ko rek moo Njaay bi ñu joxee ma Zarko ñëpp nga lay def moo noonu lay waaw Espagne waagaan mer na de waa Sidi lii lan la xorom sa kokoy Sidi gaa yaa ngi ci wis ko law be la moytu leen ko ndeysaan law be heure bi warut de ndeysaan di la xoolal ma fur yi wala noonu ci dégg ñaabu ndaw noonu dama gis ay fur yi
ay ca Badou Niang bu Ndaw a ngi noonu di waaj a génn war a wutali fi nga xamante ni mbokk yi mooy arène nationale ndeysaan xoolal ma buntu ba gaa yaa nga taxaw dar ko di xaar seen mbër génn Niang bu Ndaw ñu gunge ko ànd ak moom mu wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale mooy génnal ñu may mooy jugee moo noonu Badou Niang bu Ndaw soreetul waaw ma nga noonu taxaw xool ko kenn ko seen di laaj ci ana mbër bi déedéet ma nga noonu Badou ma ngay wax ak gars yi naan leen na ñëpp jën Badou loolu lan la Badou lii moom jëndum ci oto ba pare lii dafa jël place am. daa jël place boppam da ngay nee nañ Zarko dafay xaar